ndeysaan Baye Mandiaye ngi noonu mbokk yi doomu géwël la ndeysaan ndeysaan Baye Mandiaye ngi noonu dafa mën a tuus xale bi ndaanaan la caat bu waalo ngi noonu boy pir ndeysaan waaw waaw ndeysaan Baye Mandiaye ndeysaan mooy bërek albarka kayre grand combat bi Baye Mandiaye mi ngi jóge Géejawaay ikiri Waalo wala école de lutte Waalo la ilaha illallah ndeysaan waaw jëlal ma Baye Mandiaye li mobilisé na ndeysaan moom Baye Mandiaye waaw waaw boo xoolee ci état de forme Baye Mandiaye dafa wàññi poids la ilaha illallah quelle belle chorégraphie Baye Mandiaye yaramam tàng na ndeysaan la ilaha illallah doomu géwël la daa mën a fecc